maa ngi nii ne ci Kanzul Kitab tey di mardi le 21 octobre 2025 lettre bii ngeen gis lettre ngërëm la muy addiyee ji ma mbokk taalibe yi jox ma ko indi fii ci Kanzul Kitab muy këru alxuraan gi sëriñ bee ma ko jox léegi mi ngi ci bind di gërëm waa réew mi ak bitim réew mboolem koo xamante yëkkati woon nga sa addiyee jox ko Ibrahima Mbaye sëriñ bi ne addiyee jooju egsi na moo tax mu jël lettre ngërëm bi tey jii jox ma ko tey di mardi le 21 octobre 2025 kon képp koo xamante ni yëkkati woon nga sa gërëm jox ma ko da nga xam ni sëriñ bi ñaanal na la sant na la gërëm na la waaw lettre baa ngi nii waaw mboolem koo xamante ni nag bëgg ngaa barkeelu ci Kanzul Kitab muy këru alxuraan gi xalifab Serigne Fall di tabax ci ndigal xalifab Serigne Touba numéro baa ngi noonu 71 038 48 48 71 038 48 48 wala 77 160 77 28 li gën a neex nag mooy lii yëkkat si addi yi di ko joxe ka nga koy jox yóbbu ko ba ka nga ko doon jox bind leetaru ngërëm jox ko ni la nga ko doon jox indil na ma ko loolu dara daq ko ci àdduna bi leetar baa ngi nii tey jii la ma ko sëriñ bi bind sëñ am di xëri borom daaru bayre mi fi toog toogaay bi Serafal moo ma sant gërëm ma sant mbokki taalibe yi gërëm leen mboolem ku yëkkati woon sa addiye muy tiijaan bi xaadar laayeen saasali mboolem ku ci man di doon ba ci gormat bi ba ci tubaab bi yëkkati woon seen addiye jox ma ko nañu xam ne addiye jooju sëriñ bi sant na ci gërëm na ci wasalaam waaw maa ngi nii nag jëm Kanzul Kitab di yóbbu addiye yi nga xamante ni mbokki taalibe yi jox nañ ma ko tey di mardi le 21 octobre 2025 addiye ji mu ngi toll 156 000 moom lan ma jox muy fanweeri junne ak benn ak ñeent téeméer ma fas ko yéene yóbbu ci Kanzul Kitab muy këru alxuraan gi xalifab Serafal di tabax ci ndigalal xalifab Serigne Touba am na ku ñuy wax Mouhamad Niang ca Canada moo ma jox ñaar fukki junni yi nee na mbokki taalibe yi ñoo ko dajale jox ma ko kon mboolem koo xamante bëgg ngaa barkeelu ci liggéey Serafal bii numéro baa ngi noonu 71 038 48 48 71 038 48 48 wala 77 160 77 28 77 160 77 28 ñaari tur yëpp May Jaañ moo ci ne May Jaañ wasalaam